Kirky и Бак. Кърги и Бак. Assalamu alaikum la mifa mer nako war wa lu bes wa ma on ci war ni di dor muy matees xama wa may ano ambre ah ki wa lu ambre ci karatuna ambre dañ am ben concert buñu waro dor ni quoi papa ma tak sama tuuji ma ngi te wa affaire de wundu la sama dom non pay rap bi lu ñuy dund la suñu mokk dom may ma nopp tuuji rek ma fil del wax ji def len lu do ñak kessa wuñu sutura jambu ngeglé lu ngeen fék rek lu ngeen féké wu ñak kessa yara di kuba do xamé ci say waju rek ni lay déggu te dula sax da ngay am fayda mais da ngay ñak ekine père pardon koro xol ci ñu mel kano tax nga tek ñu ko non génération bi nek ak sa chance di ma chance mission digël ci bi am bon aduna di dox jamono di yabar soldari ci wari jambari jiko yaru yew yeen ta sare ci bari xam xam fen ci demugu ne ba sa su ne sa su man ci min ni sappo tan rejou mu djouf taxé tank yeen ci yalla ci souf may press bi fit to opposant yi ba xot mu ngi ci pour mu ci fe lepp lu wa lu fi defu ñu wa ko budul yoon ñu kaso bañu ci ba dem kaso tewal tewal ñu fat ci jeli nguur di dor ci xéer ñu dé ci geer ñuy muri ki ray tek ñu ñu ci ray bay deug dund ko ray yeen ñu lañ djoxu ci jëm STF le bouquet pour les frères pour life sen xef yeen ñuy dégg ñu yoom ci gemi ñu pa do lay for yoon sa ma boy ya ka def yeen lay ci ko ñu waflé ci gayal mi tay ma ñu dal ñu so mo ñu wayal mo ne gu djum wat bay ñu jang tayal mo li ngeen le bay ku len koy fayal waxi ngoro te fin wala mi ko ni bay sani la ko wacce tu bay kum pelegal le fin fen wi def la ge degu guy yak ñun kilifi lu ne ngeen ñu yak di am am lu ful le xey sa bay ne le ful le kan ah le fek ci beug ñu nan ki ful le wax ke tu deug le deug le deug deug lu yalla beug le ver après me comme la calibre bëtu caméra de pérage au parage ñu système de sevrage japp un otage ñu fexé ni prix libre deug yalla ji lañu waral jëmiñ guy nak ci wax jamm waral ciow la ci xen bañ amul pa ko waral nox su doone raxasit lox ya ci beuri sikim la kondo ñu la kondo lekando ci galu xat nak waxtana am du rero gis ki ci woro yeen ñu lañ duggu ci jëm STF le bouquet pour les frères pour life sen xef yeen ñuy dégg ñu yoom ci gemi ñu pa do lay for yoon sa ma boy ya ka def dem lay ci ko ñu waflé ci gayal mi tay ma ndu dal ñu so mu ñu wayal ko ne gu ci wat bay ñu jang tayal mo li ngeen le bay fu len koy fayal yo tamit rapisi gum bedd la nga reñu yedd la ñuy député yi lay kassal te wéddu jébuñ xaar buñu fay nekkal fi ba do lay sans exception d'âge ni de religion conscientiser peuple bi nak moy suñu mission tek liberté d'expression dindi agression xex corruption ak yenen perversion gratter sa temps yek joy bisi yek todi war wagay wéri tamay fek tabay tek kaba ñi di wéylu kepp suñu gal gi au fait muy diglé cangay na fek nga set xun xun ro yegul katam tax ko yolé xétam yeen fi daq do gëwu ñu sen nopp le ko sen wop tax la ma ci tax dakk fe biral dopp ni tal ne ko amera bu ñu waxe ngeen naan rap du fo ligey la te sen li do len ci te c'est le tem témoigne la bi ne fait pas le moine sénégalais da ragal deug rappeur sen lam ni neul sen poste lako suul buñ ko segul neñu gal sen loof du deugal job job cash mani bus nak ñu don boss deglu ñu xel bañ ñu deglo xol jaar nañ école neul la ci tax ñu lay yedd ci col alcool bière bonne père nangu jël na ci ru bañ jokol dañ juxu ci jëm STF le bouquet pour les frères pour life sen xef yeen ñuy dégg ñu yoom ci gemi ñu pa do lay for yoon sa ma boy ya ka def dem lay ci ko ñu waflé ci gayal mi tay ma ndu dal ñu so mu ñu wayal ko ne gu ci wat bay ñu jang tayal mo li ngeen le bay fu len koy fayal a fils sa pa bi dafa tar trop bay patel bay pa dafa metti bay bay pa bi boy ñu sen jëm le vent yek sen afro li ko fa def mo la mo tax duñ mëna and mais nañ dem suwat no ko nañ dem bo ci ñoon ku na un concert à faire nañ dem ma dem boy duñ ñu dem yox la bay yox han wat wat dem len waw boy way wa ko bu ñaanal wa ñaanal wa ñaanal boy nañ dem ñaanal dem len rek ba